tudd Assane Fall. tey ñuy gis ne li nga xamante ne mooy maire bi mu ngi def loo xamante ne mooy joxe don de médicaments yi nga xam ne hôpitaux yi nekk fi nga xamante ne mooy Yara tey seen gis-gis tey si ak seen xalaat tey si loolu la ñuy laaj. waaw gis-gis bu rafet rek lañ ci am parce que yaakaar naa ku feebar dem hôpital da nga ñaan yàlla fekk fa garab pour nga faju kon acte yi muy def nii wax dëgg yàlla dañ koy rafetlu parce que ku feebar boo dem hôpital da ngay ñaan yàlla fekk fa garab pour nga mën a faju kon su jëlee initiative di dimbali hôpital yi loolu action yu baax la daal lu ñu rafetlu la ci lu ñu gis. tey mooy li nga xamante ne li ma expliqué sànq ba léegi mooy maanaam ñoom maire bi lii moom bi c'est la première fois mu di ko def mooy première édition wala da koy yàgg di ko def li nga xamante ne di jàppale li nga xam mooy malade nekk si hôpitaux yi. non bii du c'est la première fois parce que bari na cas social ya nga xam ni moom da ciy jàpp bu defee lii tey bon man nag tey laa koy door a assister quoi. tey laa door assister loolu mais gis naa ni social bi lu ci bari mu ngi ciy jàpp. kon tey sa teewaay tey fii maanaam lan moo tax boobale mënoon ñëw ba tey nga ñëw gis nga am na avancement bu ci nekk. waaw gis naa ni am na avancement bu ci ne man tey dama fit ñëw en tant que représentant conseil de quartier en même temps délégué de quartier loolu moo tax ma ñëw fi tey parce que dañu am président conseil quartier am chef de quartier. yu mel nii ñoom lañ doon invité mais comme chef de quartier bi yaramam neexul délégué de quartier bi yaramam neexul conseil quartier bi tam président bi dafa am empêchement loolu moo waral tey man ma teew en tant que trésorier. en tant que trésorier tey Yaraax lan ngeen gën a bëgg maanaam si li nga xam ne mooy mbirum ndimbal pour maire bi gën see bàyyi xelam gën see vee liggéey si ak yéen. waaw li ñu gën a xaar ci moom pour ñu jàppale si. mooy xam nga Yaraax mu ngi commencé wane beneen xar kanam ñu ngi yaatalaat mbedd yi di ko defaraat mais après ñoom li ñuy xaar ci moom mooy mu am décision yoo nga xam ne da koy jël maanaam ñi nga xam ne wàññi woon nañ seen kër fi ñu yemoon ñu yem fa cantine yi nga xam ne fu neexoon waaye mu teg cantine tam yooyu war nañ ci taxaw encore yàqaliwuñu mbedd yi pour kenn ku ne jëndal sa doom vélo ay conséquences rek lay indi defaruñu tali bi pour fowukaay te man gis-gis bi ma ci am. li ma ci gën a tiit mooy kenn ku ne jëndal na sa doom welo te comme Yaraax dafa am beneen xar kanam moom am na taxawaay moo xam ne moom maire war na ko jouer ñu toog ak conseil de quartier yi délégué de quartier yi xamal leen ni tali bi du pour vélo du pour kenn ku ne jëndal sa doom vélo tali bi tam du garage kenn ku ne jël otoom gaare ci buntu këram parce que cas urgent mën na am nit bëgg a génn ak otoom guddi am na mbedd yoo xam ne boo fa jaaree doo mën a génn yooyu yëpp war nañ ci bàyyi xel avant ñu ciy egg. moom war na am lu décision yaa nga xam ne da ko ciy jël. ñu gis ne Yaraax booba léegi mu ngi fexe amagul li nga xamante ne comme benn genre université wala beneen lycée bu mag parce que boo xoolee seen doom yi ay université Cheikh Anta Diop la ñuy jàng ji wala yeneen fi nga xam ne seen loolu lépp est-ce que maire mu ngi siy veillé si bàyyi xel. waaw man am naa yaakaar ni maire mu ngi ciy bàyyi xel mais ku ne xam na ni problème espace dafa posé wu fii ci Yaraax mais boo xoolee CM1 bi ni ñu ko defaree nii suñu fexe woon ba mu doon lycée dinañu gën a dimbali. parce que bari na xale yoo xam ne seen jàng yàqu na lu mel noonu moo ko waral seen papa seen loxo jotul seen ginnaaw xam nga xëy jox élève bi 1000 francs mu xëy jàngi nga li jënti dépasse kër geeg ndekki xale yi loolu dafa xaw a metti kon sem bi bu ñu fexoon ba mu den lycée loolu dina dimbali bu baax a baax néew ci doole yi. wax dëgg yàlla di kontaan rek di kontaan ndax ñun moom fu ñu dem rek suñu maire def ñuy siggil ndax réunion coordination yi dañ fay daje suñu yeneen morom yi. mais occasion bi ñu am suñu mairie bi yeneen ñi amuñu ko wax dëgg yàlla chaque année mu def subvention jox centre de santé poste de santé médicaments yi nga xamante ne wax dëgg yàlla dina arrangé comité de santé bi arrangé population bi arrangé ñëpp wax dëgg yàlla ñu ko ciy remercier bu baax a baax ndax dañ fa nekk ak suñu yeneen naataango yi nga xamante ne seen maire itam wax dëgg yàlla ñoom lii ñun avantage bi ñu am ñoom amuñu ko ñu ko ci remercier bu baax a baax a baax di ko ñaanal yàlla moo équipe municipale am yëpp nag. depuis ba nga xamante ne mu nekk maire maanaam liggéey bi boobu ba léegi yéen gis mi ngi avancé wala. wax dëgg yàlla mi ngi avancé ndax hôpital yi suñu centre de santé bi rek Hann-sur-Mer def na ci valeur 178 millions yàggul ci labo bi ci wutal ñu groupe électrogène ak appareil ba nga xamante ne pour rajo la pour kii waa rajo xam nga loolu lépp tam wax dëgg yàlla ñun mënuñu ko fay ndax seetaanuñu benn yoon ci côté bàjjenu gox itam seetaanuñu benn yoon ndax ñun amuñu woon partenaire amuñu kenn suñu cotisation la ñu yoroon mais maire bi mu ñëwee moom mu njëkk a jox subvention 1 million
chaque année mu jox ñu 1 million ba léegi ci la ñuy jël di ko leb suñu biir di fayaat lu bëri ci lañ koy réglé kon nag moom mooy suñu partenaire numéro 1 wax dëgg yàlla ñu ngi leen di ñaanal yàlla daal fu ñu bëgg a egg rek yàlla na leen fa yàlla egg. est-ce que boobu ba léegi yaa ngi ànd ak maire ci li nga xam ne wàllum assainissement dëkk yi mooy Yaraax. waaw ñu ngi ànd ak moom ci assainissement tam ndax fu ñu wootee set setal lépp lu ñu mën a woote ci maire bi rek bàjjenu gox yi dañuy dem ci assainissement bi ci lépp nag wax dëgg yàlla nii ñuy def ni moom nañ bañ a tegg seen tànk rek incha allah xam ni dina baax daal. jërëjëf. maa ngi nuyu ñëpp di leen bëggee bu baax a baax di nuyu képp koo xamante ne rek yaa ngi yeewoo ci goxu Yaraax bi rawatina waa Mak TV tubaarkàlla ku nekk ci réew mi lu ñuy def ñu koy fësal te di ko wan askan bi donc ci li nga ma laaj laa ñëw muy que monsieur le maire Babacar Mbengue waaw kookoy maire de tous les temps tey bu defee lii def na loo xamante ni da ko defaat mu tombeek nag technologie avancée ba ñu am Mak TV tubaarkàlla jooyatuñu lenn feneen donc mu nekk lu rafet loo xamante ni képp kuy maire ak foo mën a nekk ci gox boo mën a ne war nga def lii Babacar Mbengue di def ci Yaraax ndax référence la ci waa référence la ñun bu ñuy wax waxeewuñu ngir bakkenu suñu askan wala waxeewuñu ngir bakkenu suñu bopp pour toute population tout peuple Babacar Mbengue Yaraax kontaan na ci moom vraiment bëgg nañ ci moom ndax mu ngi dimbali hôpital yi di def ay dons moo waral ñëw bi yëpp moo tax ma déplacé aussi ñëw di kontaanee lépp di ci am mbégte. boo xoolee boobu ba léegi Yaraax fi mu toll ak jamono ji ñu léegi may xool ne seen élèves yi nga xamante ni mooy jàngkat yi fi nekk dañu am problème mu dem ak dikk mooy am na ñoo xamante ne tey université la ñuy jàng jee ay lycée est-ce que boobu ba léegi ñu ngi xaar ndax maire xelam mu ngi pour defal leen beneen lycée boo xamante ne ni pour seen doom yi Yaraax yi mun toog di fi jàng. waaw man li may wax dama ko gëm parce que man ak monsieur le maire Babacar Mbengue ñu ngi bëgg a yàgg suma xarit la tey waxewuma comme quoi que sama xarit la déedéet damay waxee ci cadre peuple bi yëpp am nañ ci moom yaakaar na Yaraax gën ko doyloo rek que ñu bàyyi ko mbir mi ndax man damay dem di ñëw chaque année bu ma ñëwee mu gën a avancé mu ngi doxal liggéeyam rafetlu nañ ko franchement na Yaraax yëpp topp nañ ci ginnaawam sax mais nañu gën a motiver wu gën a ànd ak moom gën ko jàppale parce que ku xelam di dem ci hôpital ñi fi tëdd feebar man wax naa ko ci sama benn vidéo maa ngi koy wax depuis Barcelone ma ni réew moo xam ne da ngay feebar te doo faju Babacar Mbengue bëgg na képp ku dëkk Yaraax waxuma la ku dëkkul Yaraax sax boo ñëwee ci hôpitalu Yaraax boo feebaree doo am benn problème parce que don bi muy joxe ci côté boobu la ba pare ci wàllu étude bi tamit dina ci ñëw te mu ngi ci lépp mu ngi ci projet Babacar Mbengue incha allah rabbi jàng bi dem bi ak dikk bi yëpp dina ko gérer ndax nag moo fi Macky Sall fii moom la fi yàlla teg kon donc nañ ko jàppale gën ko avancé lo bu ko defee li mu yéene ci goxam ndax tey moom su ko neexoon mu dem États-Unis mu toog fa bu ko neexoon mu dem France mu dëkk fa mais dafa ni moom fi ma dëkk juddoo fii man fii laay toog dimbali suma woo doomi réew kon kooku ku jar a jàppale la man dama kontaan ci moom Babacar Mbengue vraiment di ko ñaanal yàlla gën ko dooleel tu vois donc yéen ñi nga xamante ni yéen waa Mak TV ngeen nekk ci liggéey bu rafet bi nga xamante ni moo xam muy Babacar Mbengue moo xam muy keneen koo xamante ni challenge la ci biir Yaraax di jàppale Yaraax rek yéen a ngi koy dooleel. merci beaucoup ñu ngi lay jaajëfal. kontaan naa di la bëggee bu baax. waa di gërëm Babacar Mbengue bu baax maire Yaraax man bàjjenu gox laa waaye Babacar mu ngi ñuy jàppale daal di jàppale lii muy def nii initiative bu rafet la vraiment jël ay médicaments joxe ko ay don loolu daal rafetlu nañ ko torop ñu ngi koy ñaanal yàlla daal yàlla yokk ko ba mu yëg ko ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax ndaxte c'est pas la première fois que maire di def action yu mel nii yàgg na ko def parce que chaque année dafa subventionner les centres de santé les postes de santé avec Horte avec la Casa España loolu daf ñu gën a jàppale suñu liggéey parce que xam nga ne fajkat garab mooy kiyam maanaam boo gisee nit mun a faj il faut mu am ay garab donc garab dafa bokk ci élément essentiel ci structure sanitaire parce que bu fekkee da ngay def traitement te amoo garab doo mun a faj waaw parce que dafa am dara lu bari luy manqué ci paj mi bu fekkee ne garab amul mais avec l'appui de ce don de médicaments day fekk yombalal ñu suñu faj ak lépp li nga xam ne mu gën nañ ko def ci biir hôpital bi ba pare daf ñu gën a doolil
ci lu ñu amoon ci pharmacie bi comme ça au moins aussi accessibilité médicament mi gën a yomb si malade yi nga xamante ne bu ñu ñëwee duñu soxla di dem feneen pour dem jëndi ay ordonnance ay pharmacie yi def ay 2-3 kilomètres def surtout guddi nga xamante ne presque auto yi du am te zone bi dafa xaw a enclavé ak yu demee noonu dina la facilité ba au moins boo bindee ordonnance malade bi daw gaaw dem jënd ko si biir pharmacie hôpital bi.